Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. muy Seydina Ousseynou ñuy ñaan ci barke guddi gi ak borom yàlla suñu borom dolli ko fee bàyyi yàlla defal ko wér yàlla àggale ay yéeneem barakatu Seexul Xadim di ne rakam ju baax ji mu feggool di Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu moom itam te di ko siyaare bu baax a baax waaye di siyaare suñu jigéen bi nga xam ne seen mag la seen lépp la muy soxna Faati moom itam ñu ngi ñaan yàlla yéene yi mu am ci njaboot gi yàlla mottali ko barkab Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi ñoo ngi nuyu sa bokki bopp yi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa lan ñëw ci guddi gu tedd gi ànd ko ak yow kenn ku nekk na ngi lay nuyu te jële ziar bu baax a baax di siyaare mboolem ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw bu ko defee ni ko suñu jëriñ waxe léegi rek mu mel ni guddi gi bu doon ñetti xaaj la benn bi dem na te ñu ngi ci ñaareel bi te mu mel ni yàlla seede na ne ñàkkul yeneen jotaay yu ñuy xaar yoo xam ne war nañ ko taxawe ngir dundal leen ci guddi gi nag di guddi goo xam ne guddi gu am solo la guddi gu mat a bàyyi xel la waaye guddi gu mat a faggul la ndax doy na sëkk ci ngëneel yi rek doy na sëkk ci ngëneelu guddi gi ñu ne ki ci gane àddina budul kon moom dara du am loolu doy na sëkk baat boobu bu ma ci yemoon doy na sëkk waxtaan maanaam ki gën a àddina ci guddi gi Cheikh Ahmad Bamba nee na budul kon moom dara du am nga xam ne ni saa salaam mbooleem luy xeetu teraanga xam nga teraanga moom suñu borom moo koy joxe suñu borom mooy jox teraanga ku ko soob waaye li mu tëbbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay teraanga amul benn jàmm bu mu ko mas a defal sallallahu alayhi wa sallam teraanga joojee bu ñu ko doon lim tey xajul ci ay guddi te lenn lu nekk bu ko koy jox la gën la koy jox saa bu koy jox la gën la koy jox doy na sëkk rek suñu borom ni mu tedde ak ni mu màgge jalla jalaaluhu asal kamal alquran ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman loolu day na teraanga suñu borom ak ni mu toll mu ne man yàlla maag sama malayka yii dañuy julli si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi gëm dee leen julli si sang bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la teraanga mën a yem waaye teewul waxtu wu nekk rek teraanga ju dikk ba nga yaakaar ne fi la mu dolli ko jeneen ñaata yonent fi jaar la ko dala ci aadama ba ci moom ëpp na junni alxuraan ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiina wa kaana lahu bi kulli shay'in aliman mu ne ko ca gannaaw yonent dootul wàcc ab yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nit baax mënoo doon yonent bi moom mu ngi jeexe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xaatibu nabiina wa imaamul mursalina sallallahu alayhi wasallam loolu doy na teraanga waaye yemu ca mu ne ko lu ma bind yaa tax sëriñ bi ba mu ñu koy jàngal nee na muhammadun xayru man yamsi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi dox mbindeef nga say tànk féete suuf sa bopp féete kaw nee na ngay sujjóot wala ngay dox amul sikki sàkk ni rasulullahi moo la gën amul benn sikki sàkk ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën te ngëneel loolu mooy ngëneel li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka taala dogal
te dara du ko far. loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne suñu borom jagle na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. sëriñ bi wax ne damay wax ne maanaam jëmi xaqi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dëgg moom Cheikh Ahmadou Bamba ko xam. wa huwa al-habibu lasi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy soppe bi yàlla bi nga xam ne lu yàlla bind rek moo tax moom yonent bi. nee na ba ci malaayka yi li ñuy bari alxuraan ne wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. li mu malaayka yi kenn xamu ko ku dul yàlla. sëriñ bi nee na li ñuy bari sàkk gi leen sàkk yàlla sàkk gi leen suñu borom sàkk jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax. mu ne ak mbindeef yëpp waaye yemu ci sëriñ bi ne waka samaawaati wal ardina qaatibatan wal bardi wal bahri misla rihi wa sajari. nee na juróom-ñaari asamaaw yëpp suñu borom mu ngi ko sàkk ci barke ci leer gu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. juróom-ñaari suuf yëpp itam kasaalika na ko noonu. nee na géej gi ak jéer gi ngelaw yi ak basi garab yi sax ak fu mu mën a saxe nee na mi ngi saxe ci leer suñu borom mu ngi ko saxale ci leeru gu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saxale ko ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ne waa kasal jinnu aydan mahbaha imiha wakal jamaadi misla nabti wal ajari. nee na jinne yi ak bàyyi ma yi ak jamaat yi ak doj yi sëriñ bi nee na ci tënk daal loo mën a gis rek xamal ne la ko fa taxaree mooy jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. kon kooku suñu borom teraanga ju nekk teral na ko waaye mu xam ko nag guddi gii mu gën a jamono ba demee ci xasida ak jës bu borom Tuubaa mu ne sataha xiina wulida xayru nabiyin xat bada bi mu gën a jamono gis nañ keroog leer boo xam ne sëriñ bi nee na yàlla ci boppam moo dolli weer wi ak leer maanaam weer wi suñu borom da ko dolli ak leer ba mu gën a leer nga xam ne guddi gi dafa mel ni bëccëg guddi gi mu gën a jamono bëccëg bi suñu borom dafa dolli jant bi ak leer dolli ko aw tàngaay waaye ak leer la ko dolli ñu ne bu ko dolloon aw tàngaay day métti ci doomu aadama yi. guddi gi mu gën a jamono sëriñ bi nee na seytaani si la échec ba faw mbooleem lu nekkoon ni caaxaan ci la nërmeelu moo tax moo tax si dëgg ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwiriya bi laylatu mahwi taab wa turisi taasumi. nee na guddi gii daal moo far suñuy sikki ñun ñëpp nee na guddi gii daal moo ñu tàqalee ki coona nee na guddi gii Serigne Touba nee na moo ñu laabal ci ay bàkkaar ba ñu seeti wecc nga xam ne dafa dem ba wax ne maanaam guddi gi ki koy dundal Serigne bi nee na du mos a yem ak ki ko dul dundal. ba demee ci biir xasida gi dafa wax na taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadul minna li muxlisin muhasimi. dama ne ñaari nit gën a bëgg bu dee àddina li nit gën a bëgg ñu ëpp ci nit ñi mooy teraanga bu dee ëllëg benn bëgg-bëgg la ab jullit war a muy texe te Sëriñ Tuubaa ne ñaar yooyu gàmmoo ci gën a gaaw. nee na maanaam dundal guddi gàmmoo te teg ko ci sunna nee na dalay wommat sëriñ bi nee na dalay wommat yóbbu la aljana maanaam gàmmu day tax a texe yaquduna lil janna la wax. waaye sëriñ bi nee na boo bëggee ami xéewal te doo tàqali kook moom borom Tuubaa nee na dundalal guddi gàmmo bis diyaadul minna boo jëlee sa alal def ko ci gàmmo te dafa wax ne wala bi xadri dira am yi donte ëpp dërëm la sëriñ Tuubaa wax donte benn ëpp dërëm la nga def ko ci gàmmo sëriñ bi nee na dërëm boobu boo ko defee ngir yàlla ko yonentam dërëm boobu bu ëllëgee dana la tax a texe te dana barkeel sa wërsëg isdiyaadul minna li ma xool seen maasimi. waaye am yeneen secret yu nekkaat ci guddi gi muy ihyaa u mawlidil basir yaxmi xiyaala wa duyóor fii sifa un li sudóor. borom Tuubaa nee na maanaam ndekk guddi gàmm dundal guddi gi sëriñ bi nee na day aar ak njaboot. borom Tuubaa nee na boo bëggee sag njaboot aaru boo bëggee sag njaboot mucc jërëjëf sëriñ bi nee na boo bëggee sag njaboot sañewu nee na dundalal guddi gàmm suñu borom ci barke guddi gi dana la aaraale sag njaboot jërëjëf. waaye nee na yemul si njaboot gi de waddu yor ak kër yi nee na bu fekkee ne da nga am kër sax te bëgg muy sécurité kër gi ñoŋ nga mucc si saytaan yi Sëriñ Tuubaa ñu ne dundalal guddi gàmm moo tax lii suñu asee ñu def moo loolu mooy yow ne sëñ bi dafa ne ala sawi taxadumi sëriñ bi ne képp ku mbooloo topp donte mbooloo ma ñaari nit leen wala ñetti nit Sëriñ Tuubaa ñu ne woote gàmm war na la
képp ku mbooloo topp donte ñaar lañu wala ñett sëriñ bi nee na woote guddi gi war na la ala sawi taxadumi ku jiitu rek war na la boo ko dundalee nag yooyu ci nekk yëpp nga dajeek moom. waaye la ci yéemawaat mooy bokk yi saxaaba yi raw nan de te ku gëstu seenu dund di nga xam ne ñoom ay jàmbaar lan kere ba ñuy dem Badar yàlla dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñiy jaayante ak yow bu ñu faatoo maanaam ku ci faatu bu ñu ko sang bu ñu ko sang ni mu faatoo nañ ko tabale noonu àjjana. xanaa foofu la garaat mën a yem yàlla daan Yonent bi ñi faatu ci xare bi ku ci faatu bu ko sang ni mu faatoo nañ ko denc noonu mu demee noonu àjjana. te xare Badar lu jiitu ñuy dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diw ak diw ak diw dañuy daanu te ban demee noonu la demee waaye teewul Sëriñ Tuubaa ñee ne tanaasawal mawta ma'an wal kullu minhum sajua saxaaba yi ñu ngi xëccoo déegi ngir xam ngërëmul yàlla la ñuy fekk moo leen dàqal lépp. waaye sëriñ bi ne guddi gàmm ku ko dundal guddi gi nee na yawma Unayni wa sabar wa yawma badrin wa nasara xayral wara mufahimi nee na ku dundal guddi gi mel nga ne ku teewe xare Hunayni nee na mel nga ni ku teewe xare Badar mel nga ni ku dimbale ñuul màkk ci ay noonam sallallahu alayhi wa sallam. kon guddi gi li ci nekk mënee su ko wax ci biir xasida gi la sëriñ bi di taggu yonent bi ne wa huwa akmalul wara Sëriñ Tuubaa ñu ne moom rasulullahi akmalul wara mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ñi waaye xalqan wa xuluqan Sëriñ Tuubaa ñu ne ci bind ak ci jikko nee na bu dee bind ki dàq ci mbindeef yi ñu koy taara muy Seydina Yuusufa Sëriñ Tuubaa ñu ne tollul fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dàq foofu ci bind waaye bu dee jikko itam Sëriñ Tuubaa ñu ne rasulullahi moo gën a rafet ñëpp jikko jooju nag ku di jullit war nga cee roye yéen saa sallam jikko ju rafet la yor ci mën a muñ ci maandu ci am ngor ci tabe ci gëm yàlla ci am kersa ci mboolem jikko yi sallallahu alayhi wa sallam mën a muñam googu danaa ci leeral ñaar yoo xam ne jullit bu nekk war na sa jànge jërëjëf sunu jàmbaar ji Seex Ahmadu Bamba daa wax naan borom Tuubaa daa wax naan kuy tooñ du mucc Sëriñ Tuubaa nee na kuy tooñ du mucc waaye kuy fay du noppalu borom Tuubaa daa wax naan jàmbaar dëgg du xulloo du xeex day muñ ba am lu mu bëgg jàmbaar dëgg sëriñ bi nee na du xulloo du xeex day muñ ba am lu mu bëgg te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bés boo xam ne fi mu toog la ko benn yiifar fekk rek daal di koy mbéj ndeysaan mbéj ko mbéj mu metti bi mu ko mbéjee Seydina Omar dafa génn jaasin yonent bi téye loxo Seydina Omar ne ko loo bëgg a def nii mu ne ko dama koy rey yonent bi ne ko bu ko rey xanaa bala nga koo rey kay li ma def da ngay laaj lu tax mu def ko nit bu defee dara bala nga réussir da ngay laaj li nga def lu tax mu def ko li tax nga def ko xoolal jooju jikko ju rafet bi mu waxee loolu waa ji si boppam dafa am kersa bay lox daa ñu ne ko wat naa ci yàlla lu yàlla bind yaa ci gën lu tax ñu naan la ngën gi mbindeef loolu jikko la ju nekk ci yow ne ko bés ni ki tey nag ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu loolu jikko ju rafet moo ko waral bu ko rayoon dafa tooñ ñu dal ci kawam waaye boobaa jullit ñi ñàkk nañ élément waaye ñàkkale gi moo tax mu dugg si lislaam yonent bi noonu la doon duggale nit ñi si lislaam dégg ngeen soxna soosu nga xam ne ñoom ñaar ñoo jël woon kër soxna si ñaaw te fu mu xam def na ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem na ba sax ba toll ci bu buubee këram mbalit jëlu ko ci kër yonent bi defu ko benn yoon defu ko ñaari yoon bu balee ba mbalit mi bari mu jëlu ko ci kër rasulullah sallallahu alayhi wasallam am bis yonent bi gëj koo gis mu ne waa diw moom anamu ñu ne ko diw de dafa tawat yonent bi sallallahu alayhi wasallam si misaal tey mu dem ca épicerie ba jënd ay fruits yi jënd ay naan yu sedd lu baree bari mu jënd ko ndeysaan ñëw ba ci buntu këram mu fëgg ne asalaamaaleykum ndaw saañ kuy dégg ne ndaw si ne tekk faaliwu ko mu ne asalaamaaleykum ndaw si ne tekk ba ñetteel bi nuyoo ndaw si ne ko waaleykum salaam yonent bi ne ko yow maa ngi lay nuyu nga dégg sama kàddu te fayoo ma mu ne ko wallahi ya rasulullahi dégg naa sa kàddu gi de waaye sa kàddu gi neex gu mu neex moo tax bëgguma laa fay damaa bëgg fu ma toll di dégg sa kàddu gi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko man damaa dégg ñu ne da ngaa tawat ma new naa la seet yi teraanga yi yaa ko moom mu ne ko yow yonent bi yàlla bi yow li ma la def ci aw ñaawteef lépp li ma la woon ci aw ñaawteef nga dégg ne damaa tawat nga seet ci ma àndaale teraanga ji waat naa ci yàlla ne lu yàlla bind yaa ci gën bis ni ki tey dugg naa ci lislaam ngir sa jikko ju rafet kooku daa ñu ne ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu aw nusira
ilayha abadan amin ya rabbal alamin sëñ Tuubaa ñu ne xasida gi boo ko jàngee rasulullahi bi nga ne ko mënumaa jàng de sëñ bi ne xasida gi boo ko xoolee rasulullahi bi nee na boo ko bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa sëñ Abdourahmane Mbacké moom sëñ Abdul Quddus mu daaru Muxti nee na xasida gi sëñ Tuubaa ñu ne junne nit bu ñu xëyoon bés bu set ñu jàng ko junne yoon ba àjjana tukki bi sàpp rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi wax ci biir xasida gi daa ji ne anta sabilu bikal usulu li man yu nii lu xayra saray nee na ko yonent bi yow yaay jaaru waay bi xam nga yonent bi yàlla daa fiir ci moom yàlla nee na loo ma bëgg loo ma mën a jaamu te toppoo yonent bi soxlawu ma attihu llaha wa attihu rasula sëñ Tuubaa nag ne anta sabilu bikal usulu ci biir xasida gi da ko naan saakal mu niiru yonent bi lay waxal ne saakal ba siiru lahu usiiru bi sa sanaayi saaka mu taaw saaka su jaamu bihi yu raawu sawul ibayi saakal waliyu saaka najiyu saaka safiyu sol itibayi jërëjëf nga xam ne da koy tagg di ko tagg ba mujj gi mu mel ni ku jàkkaarloo moom xam nga saaka bu dee ci arab mooy kookee xam nga ki nga naan kookee kooka moom nekku fi waaye mujj gi nag day dem ba mel ni ku jàkkaarloo moom mu naan ko anta sabilu bikal wusuulu li ma ñu nii lu xayra saraay dem ba ne ko antal karimu ay yow mi yaa aji tedd ji maanaam mel ni sëñ bi daa jàkkaarloog rasulullahi comme nii ma jàkkaarloog sëñ bi ne ko anta yow alkarimu yaa aji tedd ji yonent bi ne ko yow kan mu ne ko ana man nii alxadimu maay ki lay liggéeyal mu ne ko ana alxadimu man maay ki lay liggéeyal waxul xaadim de wax nañu ne xaadim ak xadim bokkuñu xaadim mooy ki nga xam ne day liggéey bu ngoon jotee mu wàcc dallu ji bu su ëllëgee mu xëyaat xadim nag mooy ki nga xam ne bu xasee tàmbali liggéey amatul noppul moo tax sëñ Tuubaa xadim rek baatum xadim lay jëfandikoo mu ne ko yaay kan mu ne ko anal xadimu maay ki lay liggéeyal mu ne ko liggéey boobu nu muy demee mu ne ko sana yi aw tagg fii ko ci xanaa di la tagg rek mu ne ko tagg woowu kañ la yem sëñ Tuubaa ne ko dëxëran uddi mu amul àpp moo tax sëñ Tuubaa ne bu ñu demee ba àjjana nit ñi de àjjana wu man damay continuer takk sama laxasaay di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax ñun bu maanaam ku ci yàlla dimbali dëgg-dëgg waroo denc di liggéeyal Serigne Touba ndax murit moom fayu Serigne Touba la ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nu mu def yonentam bi rek suñu borom sàkkal na ko taalibe yoo xam ne danañ ko def noonu si kàttanu yàlla noonu la mel ci bëgg yonent bi dem na boo xam ne Serigne Touba dem na ba ne billaahi la wax billaahi lam yaati xam nga sëñ bi moom buggi ñu sax xam nañu li mu wax dëgg la waaye ne billaahi lam yaati walay sa yaati mislu ibnu abdoulaye sil ayaati sëñ Tuubaa ñu ne wat naa ci yàlla ne ku mel ni rasulullahi mosu la ñëw jamono te ku mel ni yonent bi du dootul ñëw jamono wax na sa xasi rek lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin siran wa jëhërin fil bara yaa sambe di li wér te wóor mooy gannaaw yonent bi yonent dootul ñëw lu ko jiitu ku mel ni moom mës ta ñëw da koy xool ba mu yàgg ci xasi rek muxaddimaat mu ne ko labis sax xam nga li mu firi mooy mu ngi mel tey ma jàkkaarloog bàyyi sëriñ mi ne ko bàyyi sëriñ sañse nga mooy labista siyaabal majdi wala fadli wal ula wa fii ka min al aqlaahi ma ajasa kulla day xool yonent ba mu yàgg mu ne ko yonent bi li nga sol rafet na waaye bi mu ko naan sañse nga nag waxu ko yére da ko ne mbalaanum tedd nga ko sol maanaam tedd nga li nga ci yor kenn yoru ko ne ko wal fadli nga ne li nga ci yor kenn yoru ko ne ko nag wala ula aku kawe li nga yor ci kawe kenn yoru ko ne ko nag yow yonent bi li nga lamboo say jikko yu rafet amul benn yonent bu ko yàlla mos a jox te lamañ mënu ko tudd xalima mënu koo bind sëñ bee dàq joxe addiya ñëpp kenn ku koy dem si addiya amul nee na jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa ba bi ñaam borom Tuubaa ñu ne sama alal samay xalima samay daal lépp def naa ko addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daañu ne jubtuluhul yowma biruhi wal badan wa walidi wa walidayya fi ànd borom Tuubaa ñu ne sama ruur sama yaram samay waajur lépp jox naa ko addiya sallallahu alayhi wa sallam man gis naa foo xam ne sëñ bi daa bind ne lakk yaa nabi yu manasili wa mawatini sëriñ bi daa ne yow yeneen saa salaam man sama dëkk yi ma moom jox naa la ko dem ma beeg mu ne ko réew mii di réewum Sénégal réew mi mu ne ko jox naa la ko addiyatun li rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla fayal ñu ko barkab Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi am nañ yéene kàddu yi gën a yaatu gën a leer gën a jub waaye mu mel ni li ma ko waxee léegi rek 3 heures jot na te yàlla seede ne li ñuy xaar si jotaay kéemaan la waaye li ma soxna Faati rek sa pëseef ak sa yitte jërëjëf ak sa bëgg Serigne Touba jërëjëf moo waral suñu teewaay fii ndax ñun Serigne bi la ñuy xeeñtu ku la fekkee Madina mbooba dana xam ne gaynde Cheikh Mamadou Fadilou nga daje nañ fa ay yoon yoo xam ne nuyuwuma la benn yoon waaye dama lay seen nii ci tool yi ndax man Serigne Fallou Gaye Serigne Souley moo ma jàngal moo ma yar moo ma jàngal téere xam-xam yëpp ci moom laa bind ñetti kaamil beqee fa ñetti yoon ci moom laa mokkale alxuraan ci tënk
waaye tool yi boo nee jameet ci tool yi ñëpp dinañ xam ne jàmbaar ñëw na te loolu ab sag la. taalibe dana sagoo ab sëriñam waaye sëriñ itam dana sagalub taalibeem képp ku ànd ak yow gis ni ngay doxee ci biir kër si Amadou Fall te kër Sëñ Fallu yaa fu sóoru faa bokk donte yoon wi yëpp yaa fu raam waaye rawatina kër Sëñ Fallu ndax Sëñ Fallu moom moo taxaw ne may Sénégal yooyu engagement moom moo ko jël ci réew mi moom te loolu wax ko yombul te bi mu ko waxee bi mu jëfee xam nañu ne li mu wax dëgg la ci moom daana wax naan xajoo naa ay bi nit ñi ba xajoo seeni bang si Amadou Fall moom ci ko yonent bi la yor xajoo naa ay bi nit ñi ba xajoo seeni bang moo tax waykat ba mu koy way dafa ne Serigne Fallou mooy tàndar mu tuur meññi neexi doom lu tuur meññi meññewute Serigne Fallou moo di koom Serigne Fallou mooy kéemaan bu feeñ yàlla moo ko def si àdduna ku ko noonu daa réere mbaa mu dof fa toog farlu faydaak fit fale lii la Fallou xam Serigne Fallou du fali du fàtte mbaa mu faat waxtu maa ko gëm daa ji ne bënnoo bàllu nu jowun bi diw saful weer Serigne Fallou mooy weer wi leen di jox leer alil fa ji li mislul fala taqisoo himaaren bi jawaajil fasaara isoo na ngeen seere ne fekk jàngu leen Serigne Ba Serigne Fallou laa def Serigne Touba ne ko Serigne Fallou laajal lu la neex laaj ku Seex Bamba di bàyyam lu ko neex laaj falil fadili fadlan fala yubaha laqad aja wala ba wasarata ne ko Sëñ Fallu siyaare nga Makka siyaare Touba su yeneen ba ne ñokket nga bég su boobaa daa ji ne fallu kamaala faqari jaala dundam lu néew la amul ci réew mi Sëñ Fallu moo mën ci góor ñi moo jiite gaay ñi liggéey jumaa ji jëbal ko réew mi ne ko Sëñ Fallu manaan la waaw góor sa jëf ji jaafor juróomi sorool yëmul ci réew mi ne Sëñ Fallu moo sañ ci ndindi di def di dindi kuréel mu gindi xamale réew mi daa ji ne allahu sul fajl asim Sëñ Fallu kum jox nga ne déefile yéen faajulu mooy fajlu amim turam wi day naxar na bi daa ji ne Sëñ Fallu mooy doomi sam sunu xamar Mbàkke ak mbusoo ba jum ko jarak ma namp yaari wenn ngor mooy Bamba tey saxar na bi Sëñ Fallu si diiti bàyyam loo royaat leerub cosaan gën a ruyaat nday jaay di xayru mu sanaat moo doo dimbali taxar na bi Sëñ Fallu mooy nobbalu fi daam fi ñun borom dindi mboolem sërif yi mooy si gën a nee na Sëñ Fallu doon nay ësonu way ansan maay xaadamam caxar na bi Sëñ Fallu ma wax la lef sey jukoom lewet woyof ànd ak sagoom niru na bàyyam mat na doom ëmb na kek caxar na bi ne Sëñ Fallu dem na ba màkkam jullikaay ak ñi siyaari ngeen gi bàyyi te andiwul alal di jaay naw lem amul caxar bi ne ko Sëñ Fallu taalifu bàyyi may wayam moo dunu du si xam-xamam moo naan si géej gi xikkamam si romba dee naxar bi daa ji ne Sëñ Fallu yàlla na ab li muy mébét si ñun nu am li nii mébét ci moom te Sëñ Fallu yàlla na ami sat yu gën a gëm waa xarnu bi kooku ku bokk ci moom pëstif rek lan la war a xamee yal na yàlla fayal nu ko te fayal nu mborom yëpp ñu ngi ñaan ku fi teew yitte ju àndaale yal na yàlla saafara la ko barkab Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yàlla seede na ne li ñu bàyyi woon xel ci war koo waxtaane bari na lool waaye guddi gi dafa xat te kilifa yaa ngi toog war a jàllale yu bare bari ak yeneen jànkat yi nga xam ne war nañoo ñëw waaye la may ñaan sëriñ bi rek muy wolof day wax ne ku yor wenn jub bu ñu la xamee boo ko watee kenn dootu la xamee te jooriñ man ku ma xam màggal tax nga xam ma lu ñu am màggal la lu ñu mel màggal la kon dañuy barkeelu wenn way ci màggal gi rek daal di wàcce rajo bi boo ko defee beneen yoon jërëjëf yaram dana gën a yaatu insha allahu rabbi sayxunaa sagal lislaam sayxunaa sigil lislaam sayxunaa tere lislaam jëfam jeeka am maanaa ahmadoo dalal xel yi ahmadoo sellal ru yi tàggat nu si jaamu nuy jaamu rahmaana Bamba mooy ñàkk nawle ay waay ku may géewle nu joobe kii nu xettile way ko yu am maanaa sëñ bu mag bi fàttewunu daam mënoon na naa talunu waaye fu mu tolli di ci nu jàmm ju nu am mooma ahmadu barke baa ngi dal na ku ne jàmm jaa ngi am na fu ne seef ak sant fu mu ne yoonu jàmm woog wér na ahmadu mooy jagal mbiri nangu ko togg ba mu ñotte ma su ko nan jëfandiku te sant ko moo am ngor ak maanaa 18 safar mooy bés mooy cant gi moo fés moo nu may jàmm bii bés ku ko fonk am maanaa màggal gi leer ga leer ba naa naññi ñuy tagg sëñ bi di ko kañ murit yi daanu bay dañ kuréel jàngurum naa ahmadu mbàkke ak a foor presecteur li mu leer ku ko toqaleeg fatafoor juum nga te amoo maanaa 18 safar na nga xëy yeesu lu daal di toj tamiku génn sa yére sànce laa laj koloñ war naa bernde it ci bés bi la nag xar ginaar gi leen béy nag sëñ bi lii la wax nga la nag berndeel ci fulaak maanaa ku doxantu fee may dal da nga xam ne maa màggal dimbali ma ñëwal sama dal matériel la ngir rabanaa nanu dere sa taabal yi def ci seral xol yi soo mu sedd ak si ataaya joj am na naanaa dere sil teg ci koppin mbaa sax nga teg naati piteg pitax yooyu it am na maanaa baxala leen ñi teg ko am la tel teg ci fourchette bi neegar mu tàdd ko cëpp marinel soble bëgg naa wutal xar ma amul bàkkaar wala xëti waray cokkeer bernde leen waxtu yor mi suñuy sant rabanaa siñ bi nee na naan bernde moo tax ba damay bernde lépp lu daganay rendi naa ko rey bernde gratuit ndekki màggal gi lu mu riis mbaa sax añ bi riis ko même reer bi sax lu mu riis da ngay xewlu gratuit dressé la ay taabal lal si morso yu weex tal teg si lépp nag ngay jël furi wa kanet gratuit bii ceebu naar boo yaf
ceebu paylaa bi nay saf def ko dab yu baax bu ko cof jox gan ñi xéwlu gratuit am na it ceebu caw juug ndawal ak soble gunu juug tegalal gan ñi ñu ngi toog jox leen ñu xéwlu gratuit ceebu xar bu am ñebbe am na fa bul ko tardé màggal gi dañuy bernde yu neex ci gratuit ceeb boobu jën ñi dafa mag am ma caat mu saf mu ñu teg baax na si dal bi tegalal gan ñi ñuy xéwlu gratuit am na nit ay muusal mbaa sax woggu suusal yal na nan ko fekk tatal màggal gi xéwlu gratuit am na nii soos am na nii soos gratuit am na nii tufe togg nan tufe gratuit am na nii koppin am na nii naat gratuit am na nii pitax si pax gratuit mbokk yi waxtu yo ba xoj lool jërëjëf jëwriñ ñu ngi jégalu nga Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.